salaamaaleykum. Am ay leeral yi ñuy def ci xadis bi nga xam ne mooy xadisu man sanna ak xadisu kullu bida. Gis naa benn ruwaay bit ñu ngi ma envoyé benn makta vidéo boo xam ne maa ngi ciy dégg benn waay mu ne xadisu man sanna ci bunt bi ma ko indi ak ci xadis bunt bi mu doon jàngale at bi mu doon jàngale sax bokkut. Subhanallah. Lii mooy wane gàtt àll bi dëgg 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 dëgg. Xanaa xamoo leen benn xadis dina ñëw ci fukki bunt yu bokkul di jàngale fukki masala yu bokkul ngir fukki atte yi daje ci benn xadis. lii képp ku ko xamut ngal la bur liir xadis ci benn bunt boo ko miinee nga xamee ko gëstuwoo yeneen bunt yi ñëw ak ci li muy jàngale jéemoo liir suraax yi liñ ci sarxa rek nga tëb nga ne da ngay wax. ci jamono ji lañ toll nag ñu xam noppi ñu xamut di wax rek. dinaa la leeral lu tax xadis bi demee noonu. dégg naa tamit ci biir wax ji ñu ne dafa mel ni boo doon gam-gam la xadisu kullu bidaa ak xadisu man sanna kullu bid'a moo gën a wér. loolu mooy ñàkk xam-xam dëgg-dëgg mooy feeñaat foofu. zalika mablaghum min al ilmi, dama leen di comprendre. lu tax ma wax loolu mooy afwan ñu ngi jéggal. boo doon seet ñaari xadis yëpp man dàkk ma ci benn, ñaari yëpp wér te dinaa leen tax rijal ruwaati ak li borom xam-xam yi wax ci ñoom. waaye balaa maa àgg foofu, boo doon seet sa xadisu kullu bid'a am na ci ruwaati koo xam ne jam nañ ko façon jam boo xam ne doo fekk ci kenn ci ruwaat yi nga xam ne ñoom ñoo solo xadisu man san nañuy jamee ko jam gu mel noonu. ba tey nag damay leeral rek, ba tey waxuma xadis bu wérut pour rek won gaa yi seen niveau bu terre à terre. beneen ba ca topp mooy man lii moo taxoon yenn saay may faral di wax mbokk yi, koo ci weranteel ku bëri wax te maîtriser wul lu muy wax bu ko tuddal référence ci sa vidéo, bàyyil ba ngeen def débat face to face nga doog ko tuddal ay référence, sonal ko rek. lii moo tax yenn saa yi damay wax benn wax bàyyi la ak lent gi nga dem di wër, ndax damay bëgg sonal sa xel mi nga dem gëstu ci. am na ñoo xam ne duñ gëstu, dañoo tayal dem ci téere yi jéem a gëstu, duñ ko def. nañ leen copie koleel daggal leen benn dagget feuille jox leen ko ñuy tërëre ak moom yaakaar ne jeexal nañ téere yi. lu tax ma ne la xadis dina ñëw ci fukki bunt yu bokkul di jàngale fukki masala yu bokkul ndax fukki atte yu bokkul ñooy daje ci benn xadis bi. te xadis boobu dafa feeñ ci xadisu, te loolu dafa feeñ ci xadisu man sanna, feeñ ci xadisu kullu bidaa. boo demee ci saxiihul muslim xadis bi ñëw na ci xadis 1017, ñëw na ci kitaabul ilm ci baabu man sanna. nga ñëw ci jaami Tirmizi ñëw na ci abwaabul ilm ci baabu man daa ila huda. déglul bu baax. boo ñëw ci sunan Nasaa'i xadis 2554 ñëw na ci kitaabu zakat baabu taxriid ala sadaqa. xala xadis buy jàngale man sanna mu ñëwaat fii ci kitaabu zakat. lu ko waral mooy xadis bi dafa gudd te dafa bëri masala yi nekk ci biir, axkaam yi nekk ci biir. loolu moo tax ñu naan la ay mutaabaat ak ay sawaahid. lii moo tax jàng ilmu mustalah dafa am solo. am na cours yiñ ciy waajal, dem leen Xamle TV incha allah ngeen abonné ngir mën a géeju ci li nga xam ne moom la ñuy wax. boo jugee foofu nga ñëw ci sunan ibnu maaja xadis 203 ñëw na ci muqaddima bi. musnad ad-daarimi ñëw na ci xadis 529 ci muqaddima ba léegi baabu man sanna. sunan ibnu maaja ñëw na ci muqaddima bi baabu man sanna. musnad imam ahmad laa bëggoon wax def ko cee répété, ñëw na fa plusieurs fois. ba léegi ñëwaat na ci musnad daarimi xadis 531 ci baabu man sanna ci muqaddima bi léegi. musnad ahmad ci musnad kufiyin ci xadis jarir ibn abdallah barki démb rek def naa ci moom benn vidéo di leeral keroog ba mu ñëwee ci yenente bi alayhi salaatu wasalaam ak ni yenente bi simmee woon mantum jox ko, jarir ibn abdallah al bajali. musnad ahmad ba léegi danga ko fay fekkaat, daanaka ñëw na fa plusieurs fois. kon léegi nag imagine lii yépp yow boo dajalewul lii, jéemoo gëstu lii, nga jàng ko ci saxiixul muslim dong wala sax nga jàng ko ci sunan ibnu maaja dong, nga bëgg a attaquer kiy wax. loolu tax nekkul erreur ak njumte. léegi nañ ñëw ci ruwaati ñi nga xam ne dina gudd lool, waaye nañ teewlu rek ruwaati lan lañ wax ci ñoom. buñ ñëwee ci ruwaati nga xam ne xadis bi imam muslim mu ngi tàmbalee ci xaddasani muhammad ibnul musanna sëriñ la ci imam muslim. moom muhammad ibnul musanna mu ngi génn àdduna atum 252. muhammad ibnul musanna siqatun sabt. muhammad ibnul musanna kii moom yaakaar naa kenn du ko jam. nañ jàll ci muhammad ibnu jaafar. mu ngi génn àdduna ci 192 hijriya. am nañu wax nag comme ni mu ñëwee fii ci 194 hijriya. moom it
siqa sahihul kitab illa anna fihi ghafla lii la ibnu xajar wax ci moom. nañ jàll ci Shu'ba ibnul Hajjaj. Shu'ba ibnul Hajjaj nga xam ne mu ngi génn àdduna ci 160. moom it li ibnu xajar wax mooy siqa xaafiz muttaqin kaana Thawri yaqul huwa amirul muminin fi lxadis. imaam Sufyaanu Thawri kooku kenn nattablewul xam-xamam ci wàllum xadis. nee na Muhammad ibnul Musan nee na Shu'ba siqa la, daan na ko woowee sax amirul muminin. waaye ba noppi abid la woon, abid jaamukatu yàlla la woon, ku ragal yàlla la. na ñëw ci ab ibnu Juhayf aw nibnu abi Juhayf. lan lañ wax ci moom pour wax la rek li xam nga ibnu xajar moom ku mu ne siqa nga man jàpp naa ni xëynan ñuy déglu keneen wala di xooli keneen. ibnu xajar nee na ci taqribu tahzib moom it siqa la, ci siqaati la bokk. al munzir ibnu jarir ibnu abdallah al bajali ibnu xajar nee na ci taqribu tahzib maqbul la ba'sa bi siqatu sabt. yii yëpp dafa am lu muy firi waaye xëy na tey jàngale fànn boobu tax ñoo jóg. nañ jàll nga ñëwaat ci jarir ibnu abdallah ibnu jabir ibnu malik. lan la moom mooy saxaabi bi. lan la ibnu xajar wax ci moom? nee na daan nañ ko kii moom amul lu ñuy sikk ci moom ab saxaabi la, te moom lañ doon wax yusufu xaasihi l umma. yusuf xaasihi l umma moom jarir ibnu abdallah. abu bakar ibnu abi shayba alxaafiz saaxibu tasaanif, kooku yaakaar naa ñu bëree bëri xam nañ ko. ibnu xajar nee na siqatun xaafiz. kooku tamit kenn du nattable ci ay mbiram. musannaf ibnu abi shayba yaakaar naa loolu ñu bëri min nañ ko. abu usama xamaad ibnu usama, kooku tamit siqa. waaye nag li ibnu xajar wax rek loolu lay wax, rubbama dallasa wa kaana bi axirihi yuhaddisu min kutubi xayri. mu jug dundam moom daan jëlee ci ñi nga xam ne miinee wuñ ko, mu daan jëlee ci ñoom. ala kulli xaal nañ jàll, ndax xadis bi tamit boo boolee ñi nga xam ne ñoom ñoo ñëw ci turuq yi ñëpp mënuñ ku si nekk mënuñ topp sa taarix di la taarif fii nii benn par benn, dafay xaw a yéex. dañuy doyloo rek li ibnu xajar wax. nga ñëwaat ci ubaydullah ibnu muaz al anbari. moom tamit ibnu xajar nee na siqatun xaafiz. moom it siqa la, mooy ubaydullah ibnu muaz nga xam ne mu ngi génn àdduna ci 238 ci gàddaay gi. nañ ñëw ci muaz al anbari. ibnu xajar nee na siqatun muttaqin. nañ jàll ci abdullah ibnu amar al qawariri. siqatun sabt. loolu la ibnu xajar wax ci moom. nañ jàll ci abu kamil al fudayl ibnu xusayn al jahdari. moom al jahdari siqatun xaafiz. moom it ci waa basra la bokkoon. nañ jàll ci muhammad ibnu abdul malik ibnu abi shawarib. nañ wax shawarib, kooku saduq. loolu ibnu xajar wax ci moom. nañ jàll ci abu uwaana al yashkari. moom it siqatun sabt. nañ jàll ci abdul malik ibnu umayr al qubti nga xam ne ci borom xam-xam yi mag la bokk, amoon fasaxa. moom it siqa la, donte ni rubbama dallasa. loolu la ibnu xajar wax. ala kulli xaal nañ jàll ci Zuhair ibnu Harb ibnu Shaddad. moom it ibnu xajar li wax ci moom mooy siqatu sabt. rawaa lahu muslim aksar min alfi xadis. muslim solo na ci moom lu ëpp junni xadis. jarir ibnu abdul xumayd. moom it li ibnu xajar wax ci moom mooy siqatun saxiixul kitaab qiila kaana fi axiri umrihi min xifsi. waaye nag ala kulli xaal moom it ibnu xajar nee na siqa la. nañ jàll ci al amash suleymaan ibnu mihran al asadi. moom it ibnu xajar nee na siqa xaafiz aarifun bil qiraat. moom yaakaar naa ba may def ci vidéo yi ma doon def ci ulumul quran waxoon naa ci moom lu yaatu lu baree bare. nañ jàll ci Musa ibn Abdallah. moom it ibnu xajar nee na siqa la.
nañ jàll ci Muslim ibnu Subayh alhamdani moom it siqatun fadil. nañ jàll ci Abdurrahman ibnu Hilal al abasi ibnu Hajar nee na siqa la. ñii ñoom ñoo nekk ci sanad bi dégg nga li ñu wax ci ñoom. léegi nag xadiisu kullu bid'a dinaa ñëw ci turuq yu mu ñëwee ñëw tam ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci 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 sanad bi leeralal leen. léegi xadis bii nii lu tax ñii indi ko ci buntu xam-xam ñii indi ko ci buntu asaka ci buntu yu wute yi mooy xadis bi dafa gudd mooy ñi nga xam ne ñoom ñoo bàyyeekoon ci Mudar nekk ay nit yu ñàkk lool aajowoo lool yeneen bi daal di wax pour ñu jàppale leen comme ni ko Munzir ibn Jarir an abi kunna inda rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam في صدر النهار قال فجاء قوم حفاة عراة مجتاب النمار أو العباء متقلد السيوف عامتهم من مضر ci la yeneen bi daal di yëg ci minbar daal di xutba xadis bu gudd la ngir ñi jàppale leen ci la benn waaye daal di jóg kooku njëkk a jóg njëkk a indi njëkk a dimbali ñooñu nga xam ne dañoo aajo woon mu nekk jëf ju kawe ñëpp jóg daal di koy roy ci la yeneen bi waxee man sànna. léegi nag boo demee ci suraax yi ci lañ lay wax ni képp ku njëkk a jëf ju baax créer jëf ju baax moo xam tudd yàlla la moo xam lu mu mën a doon loo xam ne am na cosaan ci diine loolu du dugg ci kullu bid'a bi nga xam ne moom la yeneen bi alayhi salaatu wasalaam di wax waaye ci bid'a xasana lay dugg. léegi nag kullu bid'a ak xadisu kullu bid'a dinañ ci ñëw incha allah def ci ay taxrij leeral ko su ko defee ñi nga xam ne ñoom ñoo xam nga damay faral di wax ni ñi nga xam ne dañoo wax kullu bi dafa labal lépp buñ demoon ci alquran duñ fekk kullu yi nga xam ne ñoo ñëw ci alquran lépp dafa labal lépp déedéet. waaye tam xadis bi ci boppam xanaa man Seydina Ali du ma ñëw proposer leen sama déggin te déggin bi ma leen di proposer kenn jiitu ma su boobaa dañuy di bàyyi sama déggin dem ci déggin ña ma jiitu noonu la xadis bi mel. dafa bëri ñoo xam ne waxuñu kullu bi dafa labal lépp lu ëpp ci borom xam-xam yi dañoo xaaj bidaa. nee naa la am nañu ko xaaj ba ci juróom am nañu ko xaaj ci ñaar ala kulli xaal moom ñëpp dañ ko xaaj. léegi nag dafa am ñoo xam dañoo tayal pour gëstu kullu beeg ndax amala wala du am kullu kulliya kullu juz'iya yooyu gëstu yooyu lañ dul def dañ cee tayal léegi dañuy ñëw rek labal mu ngi noonu. kon yaakaar naa lii moom mu ngi gudd sax waaye ñu yemale ko fii rek incha allah ba beneen yoon ñu ñëwaat ci xadisu kullu bid'a moom it ñuy wax la moo tax mu ñëw ci yeneen buntu yi. Haza wa sallallahu wa sallam ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam wa salaamu aleykum wa rahmatullah.